dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News reddition des comptes bokk na ci li gën a yitteel yéenekaay yi altine tey ji ñetti fanweeru mars atum 2025 l'observateur ca Moustapha Diop la xëy yéenekaay bi ne moom député bi fi doonoon ministre ma ngay dox jëm ca pôle judiciaire financier journal bi ne bu dul miracle xew maanaam kéemtaan moom Moustapha Diop dara du ko tere dem janook pôle judiciaire financier googa moom meerub Louga bi yéenekaay bi ne levée immunité parlementaire maanaam yëkkati mbalaanub kiiraaya mbiram ay fan la wala ay semaine bu baree ba bari Le Témoin moom naan homme d'affaires ak homme politique yi ñuy tëj fan yi bari na lool yéenekaay bi ne gannaaw Tahirou Sarr Farba Ngom ak ñeneen anaka na ci topp fësal ci xëtam gu njëkk ministre yi woon Moustapha Diop ak Abdou Karim Sall waaye ñooña ñu teg loxo yépp ca lii quotidien Front pour la défense de la démocratie ngay sàkku ñu bàyyi leen ñu tuddee leen détenu politique yéenekaay ba lim ca Assane Diouf Samuel Sarr Farba Ngom ak Tahirou Sarr Tahirou mooma ay mbiram ca la Direct News xëy wax ci mbiram scandale foncier bi yéenekaay bi ne ay këri ministre yi jaayoon nañ ko fi Tahirou Sarr journal bi fàttali ni jamonoy Abdoulaye Wade dénkoon nañu fi téere di entreprise u Cheikh Amar projet construction maanaam tabax ñeen fukki kër yoo xam ne ca Mamel lañu ne mu waroon a doon kër yi ministre yi di dëkk seeni logement de fonction journal bi ne waaye Macky Sall ba mu yegsee ci nguur gi kër yooye kenn jëfandikoo wu ko da koo jël yépp jaayaat ko Tahirou Sarr ci njëg loo xam ne nag njëg lu yomb la maanaam daf ko wanteer yéenekaay bi ne ndax ñeen fukki kër yooye ñu tabax ci pàkk bu toll ci 700 mètres carrés yépp am piscine it Macky Sall la nga ko jaayee Tahirou Sarr juróom-ñaari milliards te terrain ba ñu tabax ñeen fukki kër yooye rek yéenekaay bi ne njëg li toll na ci ñaar fukki milliards ak ñaar yu teg ñeenti téeméeri millions yéenekaay bi nett li ci gën a yéeme mooy yooyu le kër patrimoine bâti sax réceptionné wu ko maanaam jotu ko assemblée nationale mi waroon na daganal googale jaayit kenn yëgalu ko leneen lu ñuul ca soow mooma it mooy Cheikh Amar ma doon tabax kër ya sax yéenekaay bi ne état fayu ko lépp lim ko yoreel ndax deseloon nañ ko ñaari milliards ana lu waral Macky Sall jaayoon Tahirou Sarr yooyu le kër waaye it nam ko wanteere te xel nanguwul kenn di jaay ci perte rawatina ak état laaj la wu samp fii ak ñuy am tontu le point acte ngay dellu si ci jaar-jaaru Tahirou Sarr mooma ne ci marchand ambulant la doore ba ci milliardaire tey yéenekaay bi ne gorob Ibrahima Sall booba di doomi Macky Sall it ràññeeku woon na lool ci njëndum obligation wu état maanaam ay bori état Tahirou Sarr ca booba lépp journal saa njoogu naan it ab rangumaan la woon ca Sandaga wayum ndongoloo booba di marchand ambulant yéenekaay bi ne moo fësal Tahirou Sarr mbaaxam it yéenekaay ba ne ràññeeku na lool ca Fuuta keneen ku nuy wax mbaaxam ca Fuuta yi te mu ni ci kaso bi di Farba Ngom ca l'Observateur maître El Hadji Oumar Youm ma nga naan lépp lu ko dal nañu xam ne nguurug Sénégal la ndax moom Farba ay avocat am teg nañu ci taabalu administration pénitentiaire ab rapport boo xam ne ma ngay fësal ne wérut te itam wér-gu-yaramam méngoowul ak tëdd kaso Oumar Youm ne am alal du crime cautionnement yi doon na loo xam ne justice ci boppam moo ko santaane kaddu yi porte-parole gouvernement Moustapha Ndiaye Sare yëkkati nag Oumar Youm ne kaddu la yoo xam ne yu irresponsable la waral ca le peuple quotidien maître Oumar Youm di yëkk keteme Moustapha Sare ca les échos it moom Moustapha Sare ña ngay dal ci kawam gannaaw kaddu yi mu fi yëkkati woon tuddee Macky Sall chef de gang El Hadji Oumar Youm ñu fekkati ko ca booba lépp journal mu ne langage fanatisé la ñoom lépp lu ñuy wax fi mu ne ci fanatisme lañu koy teg ñoom waa Pastef kaddu yooye Moustapha Ndiaye Sare yëkkati it mu ne kaddu yu ñaaw la yoo xam ne àndul ak benn worma Bassirou Kébé feelu ko ne Moustapha Ndiaye Sare incapable de réflexion confond la servilité avec loyauté et l'injure avec le débat mu ne nag lii xew yépp tey misère intellectuelle et morale képp lay fësal ci ñene ci nguur gi nguurug Sénégal muy bëgg xaatim ak Maroc coopération judiciaire bu jëm ci wàllu assistance ak accord d'extradition l'indépendant la mu ca gis mooy les Faye Sall en danger maanaam musiba ngi yoot njabootu Macky Sall ak Marème Faye Sall journal bay artu ne baleen yabooti l'éveil mel ni ku naan ñi war a tiit dëgg kay mooy ñëy liggéey ca AIBD aéroport international Blaise Diagne bu Diass journal bi ne ndax AIBD mooma ca plan social la jëm maanaam dàq ay liggéeykat ndax Cheikh Bamba Dièye nee na la fa ne ci liggéeykat kër ga àttanu koy yéenekaay bi ne limug ñëy liggéey ca AIBD ma nga jóge ci 275 maanaam ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom yegg ci juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom-ñett diggante 2022 2024 les éco ne moo taxit Cheikh Bamba Dièye ci plan de sauvetage la jëm ma ngay xamle ca booba lépp yéenekaay ne loola wopp la gu dal ci kaw AIBD te faaw ñu saafara ko critique ne loola yépp nag di wopp geeg saafara si ca jéey la jóge la saga des jéey à AIBD la journal booba wax ci xëtam gu njëkk dellu si waat ci li xew diggante 2022 2024 ba Abdoulaye Dièye mooma jiitee kër googa di AIBD yéenekaay bi ne masse salariale gi maanaam salaire yi nuy fay weer wu jot daa jóge ci
juróom-ñaari milliards yu teg ñeenti téeméeri millions dem ci fukki milliards ak ñeent personnel ba it yéenekaay ba ne yegg na ci junniy nit yu ñuy fay salaire weer wu jot journal bi ne moo tax Cheikh Bamba Dièye ma ko fa wuutu di waaj a dàq juróomi téeméeri liggéeykat Walf Quotidien nañu ñuy waaj a dàq ci AIBD googa kay jege nañu juróom benn téeméer à fond dans le dur la boobaleb yéenekaay wax ci xëtam gu njëkk junjee noona jafe-jafe yi Sénégal di dund ne tey notam ca bitim réew wàcc na waaye itam njëgu dund gi yokku na lool notu Sénégal booba wàcc Le Quotidien ca la xëy ne le Sénégal en dessous des standards journal ba ne Standard & Poor's wàcceeti na Sénégal ba ci B négatif gannaaw rapport Cour des comptes boobaleb rapport Modou Diagne Fada nga cay wane njàqareem ca L'éveil ca Rewmi Quotidien moom Modou Diagne Fada muy yàbbi dëggam ne ab homme d'affaires kenn du ko xeex dañu koy dooleel données financières u état it maanaam xibaar yi soxal koppari réew mi kenn du ko weer ci penc mi Modou Diagne Fada ne nguurug Jomaay ak Sonko gi nag jege nañu lool bilan zéro maanaam ku may wut dara du ko fi def waxtu woowa yoor bi Vox Populi ak yeneen yéenekaay diñu yeggee njàngatu El Malick Ndiaye gi mu duppee Jomaay mooy Sonko la révolution sacrée qui a bouleversé le destin du Sénégal moom njiital Assemblée nationale muy càmbaree noona ni Jomaay ak Sonko yegse ci nguur gi ak coppiteeg yaakaar gi mu ne jural nañu ko Sénégal ca Vox Populi Abdou Mbow mel ni ku koy weddi naan sénégalais kay fi mu ne seen yaakaar dafa tas ndax li ñu doon xaar du lii ñu gis les sénégalais attendent de vivre dans leurs assiettes et pas des torrents de haine la moom député bi wax ca boobaleb yéenekaay gu mu tontu it porte-parole gouvernement bi Moustapha Ndiaye Sare ne ko Macky Sall amul dara lu muy ragal sénégalais yi sonn nanu tàyyi nanu damm nanu dee nanu ci lii ngeen di doxal muy fayantoo ak soxor ak ki ñaan bu ñuy nemmeeku ci seeni jëf ak seeni kàddu Alioune Tine ca Sud Quotidien moom yëkkati kàddoom ci loi d'amnistie bi joxoñ yoon wi mu jàpp ni mooy bi gën ngir lijjanti li fi amoon diggante 2021 ba 2024 diggante février ak mars 2024 libération ne nguur gi fi jóge it def na njombe ci alalu réew mi ndax ña ngay njortu xeetuk luubal gu nu jaarale ci certificat nominatif d'obligation di CNO ak titrisation yoo xam ne mi ngi soxal njëndub équipement de sécurité maanaam mbirum kaaraange yéenekaay bi ne yooye la koppar ñi ngi toll ci diggante 278 ba 817 milliards maanaam ñaar téeméeri milliards yu teg juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ba juróom-ñetti téeméeri milliards yu teg fukk ak juróom-ñaar Pape Thiaw moom Tribune Sport dinu xibaar jamono jooja ne fukki million ak ñett lañu koy fay weer wu jot lañu ko sas mooy mu jël CAN bi maanaam Coupe d'Afrique des Nations bi ci atum 2025 gi yóbbu it Sénégal ci Coupe du Monde 2026 fii ak booba ñun ñu ngi leen di ñaanal kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.